Assalamualaikum warahmatullah. Waa aar Parba man la Sukay Njaay doomi maam Xuja Njaay sët si Wuli Demba ak yëpp sa kumba. Wax dëgg di rafetlu bu baax a baax émission bi si am kontaan bu baax a baax ndax kenn ku nekk sa ëttu maam ngay sagoo, kenn ku ne sa kër maam ngay sagoo. Kon ñun tey bu ñu andee fii bu ne rek wax dëgg dañuy am cawarte ak kontaante ñu ñëw suñu présentation di wax na ñett yi nag laa bëgg a wax, ñett yi ma bokk ci Parba moom laa bëgg a wax ndax man ñett yi rek laa xam. Man la Sukay Njaay. Sukay Njaay maam Xuja Njaay moo ko jur. Maam Xuja Njaay yab sa kumba moo ko jur. Yab sa kumba Amadou Atta mu ndaw moo ko jur. Amadou Atta ñanguli Amadou Atta mu mag. Amadou Atta mu mag Maamun Njaay. Maamun Njaay Bakar Sadiq Burba Jolof Biram Penda Tabara la Samba Buuri Jëlal Biram Jéeme Kumba Buuri mu ñëwaat rek man la Sukay Njaay. Sukay Njaay maam Xuja Njaay moo ko jur. Maam Xuja Njaay Wuli Demba moo ko jur. Wuli Demba Aram moo ko jur. Demba Aram Ali Yaasin moo ko jur. Ali Yaasin Murun Fatim Silla moo ko jur. Murun Fatim Silla Amadou Atta Kan mu mag moo ko jur. ma ñëwaat man Sukay maam Xuja Njaay moo ko jur. Maam Xuja Njaay Wuli Demba moo ko jur. Wuli Demba Fat Jibi moo ko jur. Fat Jibi Njéeme moo ko jur. Jibi Njéeme Njaga moo ko jur. Njéeme Njaga Fatim Silla moo ko jur. Njaga Fatim Silla Amadou Atta mu mag moo ko jur. di wax ne ni ma bokkeek As Njaay Ibra Jaara Njaay moo ko jur. Ibra Jaara Njaay Daam Fat Saar moo ko jur. Daam Fat Saar Samba Batoor moo ko jur. Samba Batoor Amadou Yaasin moo ko jur. Amadou Yaasin Murun Fatim Silla moo ko jur. Murun Fatim Silla Njaga Fatim Silla ñoo bokk ndey ak baay, bokk ak ñanguli bay. kon As bu dee sama maam yëpp sa kumba la, As sama doom la. bu dee ci sama maam Wuli Demba la, As sama doom la ba tey bàjjanam laa. bu dee ci sama maam Fat Jibi Njaay la, As sama nijaay la, foofu sama tonton la fi. ma ñëw ci ni ma bokkeek Abdou Aziz Alaaji Njaay moo ko jur. Alaaji Njaay Yusufa Njaay moo ko jur. Yusufa Njaay Soose Njaay moo ko jur. Soose Njaay Njaga Fatim Silla moo ko jur. Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan mu mag moo ko jur. di ñëwaat ci Abdou Aziz Alaaji Njaay moo ko jur. Alaaji Njaay Yusufa Njaay moo ko jur. Yusufa Njaay Awa Njaay moo ko jur. Awa Njaay ñanguli moo ko jur. ñanguli Amadou Atta mu mag moo ko jur. kon boo ñëwee ci Abdou Aziz ci sama côté maam yëpp sa kumba, Abdou Aziz sama doomu nijaay la, papaam sama nijaay la. bu dee ci Soose Njaay sama doomu nijaay la ba tey, waaye ci sama maam Fat Jibi Njaay Abdou Aziz sama tonton la foofu. ma ñëw ci li ma bokk ak Rabi Silla Mati Awa moo ko jur. Mati Awa Maram moo ko jur. Awa Maram Mor Njaay moo ko jur. Mor Njaay ñanguli moo ko jur. ñanguli Amadou Atta mu mag moo ko jur. ma ñëw ci beneen côté Rabi Silla Mati Awa moo ko jur. Mati Awa Baaba Mati moo ko jur. Baaba Mati Murun Faa Jula moo ko jur. Murun Faa Jula Njaga Fatim Silla moo ko jur. Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan mu mag moo ko jur. kon ci sama côté maam yëpp sa kumba, Rabi sama doomu ndey la. bu dee ci côté maam Awa Maram la, Rabi sama doomu ndey la ba tey foofu. bu dee ci sama côté maam Fat Jibi Njaay la, Rabi sama yaay la foofu. ñu ngi kontaan bu baax nag di wax na ñett yu nga xam ne moom laa andi, ñett yu man moom laa xam, ñett yu laa xam na man moom laa bokkee Parba. ñett yu ma andi man moom laa xam. ñu ngi rafetlu bu baax nag émission bi. wax dëgg kenn ku ne amul lu may sa ëttu maam, kon ñun suñu ëttu maam bi lañuy safoo, moom lañuy sagoo tamit te di ko tiitaroo saa su nekk.
ñi ngi jaajëfal ñëpp di leen baalu àq bu baax te di leen baal wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah man Rabi Silla maa ñëw Rabi Silla doom ci Mati Awa Njaay Awa Maram Njaay moo ko jur Awa Maram Njaay Amat Njaay moo ko jur Amat Njaay ñanguli moo ko jur ñanguli Amadou Atta Kan moo ko jur. ma ñëw ci beneen présentation bi man Rabi Silla doom ci Mati Awa Njaay Baba Mati moo ko jur Baba Mati Murun Faajula Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan. donc loolu laa doon indi ci présentation bi ma ñëw indi ci lu ma bokk ak Sukay ci Parba gi. Sukay dama bokk ak moom ñetti yoon ci Parba gi bi jiitu Wuli Demba ak Mati Awa Njaay ñaar yooyu ay doomi bay lañ ndax Sukay Njaay maam Booy Njaay ko jur maam Booy Wuli Demba ko jur Wuli Demba Aram Ali Yaasin Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan mu mag. Rabi Silla Mati Awa Njaay moo ko jur Mati Awa Njaay Baba Mati Njaay ko jur Baba Mati Murun Faajula ko jur Njaga Fatim Silla ko jur Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan mu mag moo ko jur moo leen jur ñoom ñaar ñëpp moo leen jur. Njaga Fatim Silla bi daa jur Ali Yaasin jur Demba Aram jur Wuli Demba jur maam Booy daal di jur Sukay. Njaga Fatim Silla bi benn la moo jur Murun Faajula jur Baba Mati jur Mati Awa daal di jur Rabi Silla. waaw ñu ñëw ci fajji bi ak Mati Awa ay Mati Awa it ay doomi bay la dañoo def Rabi Silla Mati Awa Njaay ko jur Mati Awa Njaay Baba Mati Njaay Murun Faajula ko jur Njaga Fatim Silla ko jur Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan mu mag. Sukay Njaay maam Booy ko jur maam Booy Wuli Demba fajji bee ko jur fajji bi jibi njéeme Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan mu mag nii moo leen jur Njaga Fatim Silla mii mu jur Murun Faajula jur Baba Mati jur Mati Awa jur Rabi. Njaga Fatim Silla encore benn la moo jur njéeme njaga jur jibi njéeme jur fajji bi jur Wuli Demba jur maam Booy daal di jur Sukay. beneen ñetteel bi bokk ci Awa Maram ak yab sa kumba ay doomi bay. Rabi Silla Mati Awa Njaay ko jur Awa Maram ko jur Amat Njaay ko jur Amat Njaay ñanguli Amadou Atta Kan mu mag. Sukay Njaay maam Booy Njaay ko jur maam Booy yab sa kumba ko jur Amadou Atta mu ndaw ko jur Amadou Atta ñangulee ko jur ñanguli bi daa jur Amat Njaay jur Awa Maram jur Mati Awa jur Rabi Silla bi tamit noonu ñanguli moo jur Amadou Atta mu ndaw moo jur yab sa kumba jur maam Booy jur Sukay. kon foofu maa fi magi Sukay léegi ma ñëw ci lu ma bokk ak Abdou Aziz Njaay bu war xoox man ak moom dañoo bokk ñetti yoon ci Parba gi. léegi buñ ko defee ci Baba Mati ak Yisu ay doomi bay lañ. léegi Rabi Silla moo jur Mati Awa Njaay Baba Mati Njaay ko jur Baba Mati Murun Faajula ko jur Njaga Fatim Silla ko jur Njaga Fatim Silla mi Amadou Atta Kan mu mag ko jur Abdou Aziz mi Alaaji Njaay ko jur Yisu Njaay ko jur Yisu Soose Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan donc benn maam bi Njaga Amadou Atta Kan bi moo jur Njaga Fatim jur Murun Faajula jur Baba Mati jur Mati Awa jur Rabi. Njaga Fatim bi moo jur Soose jur Isu jur Alaaji Njaay jur Abdou Aziz Njaay sama doomi nijaay la beneen bi Baba Mati la ak Isu ay doomi nijaay lañ. léegi Rabi Silla bu ñëwee ci Rabi Silla Mati Awa Njaay ko jur
mati awa njaay baaba mati ko jur baaba mati Maroon Fadiouth ko jur Maroon Fadiouth Njaga Fatim Silla ko jur Njaga Fatim Silla amudu attakan mu mag Abdou Aziz Laaji Njaay ko jur Laaji Njaay Isu ko jur Isu Awa Njaay ko jur Awa Njaay ñangwulee ko jur ñangwuli amudu attakan mu mag mi moo ko jur moo jur Njaga Fatim Silla moo jur ñangwuli mi Njaga Fatim Silla daa jur Maroon Fadiouth jur baaba mati jur mati awa jur raabi ñangwuli mi daa jur Awa Njaay jur isu jur Allah Njaay jur Abdou Aziz foofu tamit moom tamit donc sama doomu nijaay la Abdou Aziz sama doomu nijaay la ñi ñëw ci Awa Maram ak Isu ay doomu nijaay la ñoom ñaar Abdou Aziz Allah Njaay ko jur Alaaji Njaay Isu Njaay ko jur Isu Awa Njaay ko jur Awa ñangwuli amudu atta kan mu mag moo ko jur Raabi Silla mati Awa Njaay ko jur mati Awa Njaay Awa Maram Njaay ko jur Awa Maram Njaay Amat Njaay ko jur Amat Njaay ñangwulee ko jur ñangwuli Njaga Fatim Silla mi moo ko jur Njaga Fatim Silla moo jur ñangwuli mi benn ñangwuli bi la ñangwuli moo jur Awa Njaay jur Isu jur Allah Njaay jur Abdou Aziz ñangwuli moo jur Amat Njaay jur Awa Maram jur mati awa jur Raabi donc Abdou Aziz ñett yooyu lañ bokk ci parba gi noonu lañ bokkee ci parba bi Abdou Aziz moom sama doomu nijaay rek lay doon maa ngi ñëw ci lu ma bokkee ak As Njaay asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ñëw ci lu ma bokkee ak As Njaay dama bokk ñaari yoon moom ci parba gi dama cee bokk ñaari yoon ci baaba mati ak Samba Butóor ay doomi bay lañ As Njaay Ibra Jaara Njaay ko jur Ibra Jaara Njaay Daam Fat Saar Samba Butóor Amadou Yaasin Njaga Fatim Silla amudu attakan mu mag moo leen jur Raabi Silla mati Awa Njaay ko jur mati Awa Njaay baaba mati Njaay Maroon Fadiouth Njaga Fatim Silla amudu attakan mu ko jur amudu attakan mu mag moo jur Njaga Fatim Silla mu jur Amadou Yaasin jur Samba Butóor jur Daam Fat Saar jur Ibra Jaara jur As Njaay fii tamit noonu Njaga Fatim Silla mu jur Maroon Fadiouth jur baaba mati jur mati Awa Njaay daal di may jur donc As moom foofu bàjjanam laa fi ci Awa Maram ak Samba Butóor ñoom it ay doomi bay lan Awa Maram ak Samba Butóor ay doomi bay lan Raabi Silla mati Awa Njaay ko jur mati Awa Njaay Awa Maram ko jur Awa Maram Amat Njaay ko jur Amat Njaay ñangwuli amudu attakan mu mag ko jur amudu attakan As Njaay Ibra Jaara Njaay ko jur Ibra Jaara Njaay Daam Fat Saar Samba Butóor Amadou Yaasin Njaga Fatim Silla amudu attakan mu mag moo jur fii ñangwuli moo jur Njaga Fatim ñangwuli mi daa jur Amat Njaay jur Awa Maram jur mati awa jur Raabi Silla fii tamit Njaga Fatim Silla mi moo jur Amadou Yaasin jur Samba Butóor jur Daam Fat Saar jur Ibra Jaara daal di jur As Njaay As moom bàjjanam laay doon ñaari yoon yépp bàjjanam laa ci doon ñaari côté yépp bàjjani As la asalaamaaleykum wa rahmatullah arparba nii naa ñëpp di leen ziar di leen ñaanal jàmm bu amee ay rëq-rëq nag maa ngi jéggalu mata dig doomu aadama la rek di ñaan ci kër gi jàmm yàlla defal jàmm ak tawféex ak sutura asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen samay mbokk waa arparba As Malick Njaay doomu Ibra Jaara Njaay surtout Daam Fat Saar dëkk ci Linguère waaw léegi damay dikk rek wane d'abord li ñu boole li ma boole parba d'abord lan moo tax ñu bokk parba loolu laa njëkk indi ba pare ma dog indi lu ma bokk ak Sukay Njaay ak lu ma bokkee ak Abdou Aziz ak lu ma bokkee ak Raabi Silla waaw léegi dama leen wax rek d'abord ni ma bokkee Njaayeen Parba donc Njaayeen Parba li ma fa boole mooy ni Amadou Atta Kan la Amadou Atta Kan moom moo jur Maroon Fatim Silla
Murun Fatim Silla jur Amadou Yacine jur Samba Botor jur Dame Fat Sarr Dame Fat Sarr moom moo jur sama papa Ibra Diarra Ndiaye moom ma jur donc te Ibra Diarra moom sama papa moom sax d'ailleurs Ndiayeen Parba la juddoo. donc ma ñëw li ma bokk ak Sukay Ndiaye donc ñu ñaan ñëpp suñu maam bi mooy Amadou Atakan moom moo jur Murun Fatim Silla moo jur Amadou Yacine ak Ale Yacine Amadou Yacine moo jur Samba Botor Ale Yacine moo jur Demba Aram Samba Botor moo jur Dame Fat Sarr Demba Aram moo jur Wuli Demba c'est-à-dire mooy maamu ñoom Sukay Ndiaye mooy yaayu suñu papa Mor Wuli foofu sax papa Mor Wuli parce que ci kii maam Wuli bi lañ topp bu dee ci wàllu maam yëpp moom sama maam lay doon donc foofu lañ topp donc Wuli Demba moom moo jur maam Khoudia moom la ñuy wax maam Boy moo nekk ci la moom mooy yaayu ñoom Pape Diop maam Boy moom moo jur Sukay Ndiaye mii donc Samba Botor moom moo jur Dame Fat Sarr jur Ibra Diarra Ndiaye jur donc maa ngi moom noonu la doole donc suñu maam yi moom Amadou Atakan la ak Murun Fatim Silla ñoom ñaar foofu lañ bokkee quoi Murun Fatim Silla noonu lañ bokkee man ak Sukay Ndiaye. kon nan la ñuy bokkee Abdoul Aziz nan laa bokkee ak Abdoul Aziz Ndiaye donc Abdoul Aziz Ndiaye moom Amadou Atakan la mooy Amadou Atakan boobu Amadou Atakan moom moo ñëwaat ci kaw. donc Amadou Atakan moomu comme ni ma ko waxee woon dafa jur Murun Fatim Silla ak Ndiaga Fatim Silla donc Murun Fatim Silla moo jur Amadou Yacine Ndiaga Fatim Silla jur Soose Amadou Yacine jur Samba Botor Soose jur Youssoufa Ndiaye mooy maamu ñoom Abdoul Aziz Samba Botor moomu jur Dame Fat Sarr Youssoufa Ndiaye moomu jur maam El Hadj Dame Fat Sarr jur Ibra Diarra Ndiaye jur na moom Youssoufa Ndiaye jur El Hadj Ndiaye moom jur Abdoul Aziz Ndiaye mii nag man papa la ci man boo xoolee fii papa la ci man donc moom loolu laa bokkee ak moom donc ma ñëw ci li ma bokk ak Rabi donc bàjjan Rabi aussi ni ma bokkee ak moom mooy Amadou Atakan la donc Amadou Atakan moom moo jur Murun Fatim Silla ak Ndiaga Fatim Silla Murun Fatim Silla comme ni ma ko waxee woon moom fu yaakaar naa jaratul ma ci revenir at comme ni ma fi bokkee ci Murun Fatim Silla donc moom Murun Fatim Silla ak Ndiaga Fatim Silla moom ñoo bokk ndey ak baay moom Faaju la Ndiaga Fatim Silla moo jur Murun Faaju la mii Murun Fatim Silla lu ko tuddee ndax lu surnom la rek fu Faaju la ndax Faaju la moo nekkoon yaayam donc Murun Faaju la mii moom moo jur Baba Mati mii moom moo jur Maam Mati Awa mooy yaayu ñoom Pape Baba Pape Assane Silla Pape Badiane Rabi ainsi de suite mooy kon donc Maam Mati Awa mi moom moo jur Rabi Silla mi donc Rabi Silla mi fii man sama bàjjan la fi boobu ñoom ñëpp wax naa ku nekk ni ma bokk ak yow léegi nag damay dikk ci benn boo xam ne nii dañuy ñun ñeenti nit nan lañ fa dajalooy nan lañ fa bokkee ñun ñeenti nit donc comme ni ma leen ko waxee woon rek suñu maam de départ bi Amadou Atakan la donc Amadou Atakan moo jur Murun Fatim Silla ak Ndiaga Fatim Silla Murun Fatim Silla moo jur Amadou Yacine ak Ale Yacine Ndiaga Fatim Silla jur Soose ak Murun Fajulo Amadou Yacine moom moo jur Samba Botor Ale Yacine moo jur Demba Aram Soose moo jur Youssoufa Ndiaye Murun Fajulo moo jur Baba Mati Samba Botor moo jur Dame Fat Sarr Demba Aram moo jur Wuli Demba Youssoufa Ndiaye moo jur El Hadj Ndiaye Baba Mati moo jur Mati Awa Dame Fat Sarr mi nga xam ne ni moom ci Amadou Yacine la ñëwee moo jur Ibra Diarra Ndiaye jur ma Wuli Demba mi nga xam ne nii moo si Ale Yacine la ñëwee c'est-à-dire maamam la moo jur maam Boy c'est-à-dire maam Khoudia la tudd mais maam Boy lañ koy wax sama bàjjan mu jur Sukay Ndiaye donc El Hadj Ndiaye bii nga xam ne nii ci soos la jógee soose maamam la moom moo jur Abdoul Aziz Ndiaye ñëw Mati Awa mi nga xam ne nii ci Murun Fajulo la jógee moom moo jur Rabi Silla
donc bu may résumé rek Rabi mi Abdoul Aziz ak Rabi ak Abdoul Aziz ñoom samay Rabi moom sama bàjjan la, Abdoul Aziz sama papa la, mais Soukay Ndiaye mi moom sama cousine la. donc d'une manière ramassée loolu laa jotoon a gëstu si sama si ñi ni ma bokkee ak ñoom. donc bu amul lu ci leer da nga xam ne ci man la, mais bu amee lu ci leer aussi nga xam ne lépp si yàlla la. donc di leen gërëm di leen sant bu baax a baax waaw jërë ngeen jëf. salaamaaleykum waa Ndiayène Farba Bakar Niang doomu Coro Sow sëtub Mortala Ndiaye di gërëm bu baax comme ni ma koy faral di defee saa su ne ci émission bu ne suñu kilifa yi sama maam Mortala sama tonton Demba Aram ak sama tonton Badara ñii nga xam ne li ciy njaag ñoom ñooy njaag te ni ma koy waxee képp ku fi màndi ci ñoom nga naane ñu ngi leen koy jaajëfale bu baax di leen ñaanal yàlla yokk seen fan fekk seen fan ba ñu am 115 ans di ziar suñu invité yi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen encourager te di leen wax ne vraiment lii sedd na xol te bay ngeen seen waar ku ci nekk def nga li nga mën gëstu ngeen ñoo ngi jaajëfal ñépp nag wax dëgg yàlla di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi tey nag vraiment ñépp la ñuy jaajëfal ñi nga xam ne jaar nañ fi dafa fekk ne xam nga bu dicté daan am ci classe yéen ñëpp jaar ngeen ci loolu maître bi walla professeur bi copie bu mujj bi lay jël exemple pour ñeneen ñi tey nag copie bi may jël copie Soukay lay jël di ko jaajëfal bu baax a baax ndax Soukay ku déglu audio mi rek da nga xam ni kii gëstu na fu gëstu yam mais tey soo dégloo ñi fi jaar déjà Abdou Aziz bu duggul it vraiment xam na lu mu bokk ak ñi ngi ko booleel te ñi ngi ko booleel tamit xam na lu mu bokk ak ñoom ndax ñi fi jaar ba pare kon loolu duñ ci dellusiwaat mais Soukay nañ lay jaajëfal la wax dëgg yàlla def nga liggéey bu rafet kàddu yi leer na jël nga sa temps expliqué man sa copie bi suñu kilifa yi buñ ñëwee danañ ko déglu wala amaana déglu nañ ko ba pare te yaakaar naa ne ni ma amee mbégte noonu la ñu amee mbégte comme ni ma koy faral di waxe ci émission bu nekk loolu xëy na Rabi moo ko moom bul wax mukk ne lii laa bokk ak moom parce que da nga ne ba nga ñëwee da nga ne lii laa bokk ak moom déedéet li ngeen bokk ëpp na loolu fii amul kenn ci yéen ñi fi tase tey pour muy leer ci ñëpp ci ñi fi tase tey amul kenn ku ci bokk ak sa morom benn yoon amu fi dinaa leen defal benn bonus bu ma pare ndaxte tellement que mbokk gi dafa jaxasoo man rectification rek laa fi nekkee pour ñi nga xam ne au moins bëgg nañoo xam dëgg ñaata yoon ngeen bokk loolu man danaa ci ñëw muy bonus bi ma leen wax maa ngi leen di indil bonus bi nag ngeen déglu. waa asalaamaaleykum may ñëw ci bonus bi rek nag ci damay jël Soukay yow amul kenn rek laa wax koo fi bokkal ñaar yoon da ngay wax bokk nga ak ñoom ñett ba ñeent ba juróom benn yoon su ma jëlee Soukay ak Rabi da ngeen na bokk man ci li ma xam amaana sax am na leneen lu mu xamut wax dëgg yàlla mais Soukay ak Rabi ci li ngeen bokk dem na ba ngeen bokk juróom-ñaari yoon
juróom-ñaari yoon yi ngeen bokk dinaa la ko indil. Sukkay soo jëlee côté ñangwuli Amadou Atta Yabsa Kumba Maam Xujja nga ñëw ci même ñangwuli def Moor Njaay def Awa Maram def Mëti Awa Raabi muy benn ma des ci ñangwuli ci Sukkay ba léegi waaye ci Raabi damay dem ci côté Njaga Fatim Silla. Sukkay ñangwuli Amadou Atta Yabsa Kumba Maam Xujja. Raabi Njaga Fatim Silla Marun Faajula Baaba Mëti Awa du ñaari mbokk ngi noonu. ma doog a ñëw nag ci Marun Fatim Silla ci Sukkay ci Raabi ma des ci ñangwuli Marun Fatim Silla Aala Yaasin Demba Aram Wuli Demba Maam Xujja. Raabi ñangwuli Moor Njaay Awa Maram Mëti Awa du ñett. ci Sukkay ma desaat ba léegi ci Marun Fatim Silla Aala Yaasin Demba Aram Wuli Demba Maam Xujja. dem ci Njaga Fatim Silla Marun Faajula Baaba Mëti Awa du ñeent. ma doog a ñëw nag ci Njaga Fatim Silla ci Sukkay waaye ci Raabi damay des ci ñangwuli Njaga Fatim Silla Njéeme Njaga Jibi Njéeme Fat Jibi Wuli Demba Maam Xujja. ma des ci ñangwuli ci Raabi ñangwuli Moor Njaay Awa Maram Mëti Awa du juróom. ma doog a demaat nag ci Njaga Fatim Silla ci Raabi des ci Sukkay ci Njaga Fatim Silla aussi Njaga Fatim Silla Njéeme Njaga Jibi Njéeme Fat Jibi Wuli Demba Maam Xujja. dellu si ci Raabi ci Njaga Fatim Silla Marun Faajula Baaba Mëti Awa du juróom benn. bu ma ñëwee bu ma jeexalee ci Raabi bu ma jëlee Abdou Aziz Sukkay ba léegi Abdou Aziz juróom benn yoon konte naa ko ci seen mbokk. ndax su ma jëlee ñangwuli jël Njaga Fatim Silla bu ma jëlee ñangwuli ci Sukkay jël Njaga Fatim Silla ci Abdou Aziz ñangwuli Amadou Atta Yabsa Kumba Maam Xujja. ma ñëw ci Abdou Aziz jël Njaga Fatim Silla Soose Awa Yusufa Njaay El Hadj Njaay Abdou Aziz muy benn. ma des toujours ci ñangwuli waaye cette fois-ci dama koy ci Abdou Aziz damay jëlaat ñangwuli Awa Njaay Yusufa Njaay El Hadj Njaay. Sukkay ñangwuli Amadou Atta Yabsa Kumba Maam Xujja. ma dem nag ci Marun Faajula ci Sukkay Marun Faajula Aala Yaasin Demba Aram Wuli Demba Maam Xujja. des ci Njaga Fatim Silla ci Abdou Aziz Njaga Fatim Silla Soose Awa Yusufa Njaay El Hadj Njaay. desaat toujours ci Marun Fatim Silla Aala Yaasin Demba Aram Wuli Demba Maam Xujja. ñëw ci ñangwuli ci Abdou Aziz ñangwuli Awa Njaay Yusufa Njaay El Hadj Njaay. desaat doo ko dem nag ci Sukkay ci Njaga Fatim Silla nga def Njaga Fatim Silla def Njéeme Njaga Jibi Njéeme Fat Jibi Wuli Demba Maam Xujja. ñëw ci Abdou Aziz Njaga Fatim Silla Soose Awa Yusufa Njaay El Hadj Njaay. demaat ci Abdou Aziz cette fois-ci ci ñangwuli ba pare des ci Sukkay ci Njaga Fatim Silla Njéeme Njaga Jibi Njéeme Fat Jibi Wuli Demba Maam Xujja. ci Abdou Aziz ma ñëw ci ñangwuli Awa Njaay Yusufa Njaay El Hadj Njaay muy 6. bu ma ñëwee ci As ci li ma compté
ñetti yoon la ndax aas su ma ne Maroune Fatim Sylla def Amadou Yacine Sam Batoor Dam Fat Sarr Ibra Jaar ñëw ci Sukay Ñang Wuli Amadou Atta Yab Sakumba Maam Xujja du benn Sukay ma dem ci Maroune Fatim Sylla Ale Yacine Demba Aram Wuli Demba Maam Xujja As Maroune Fatim Sylla Amadou Yacine Sam Batoor Dam Fat Sarr Ibra Jaar Sukay ma dem ci Njaga Fatim Sylla Njéeme Njaga Jibi Njéeme Fat Jibi Wuli Demba Maam Xujja ñëw ci As Maroune Fatim Sylla Amadou Yacine Sam Batoor Dam Fat Sarr Ibra Jaar muy ñetti mbokk ainsi de suite noonu lay defee aussi tamit ci Abdou Aziz ak As dañuy bokk ñaari yoon bu ma ñëwee aussi ci Abdou Aziz ak Rabi ñoom dañuy bokk 4 fois xam naa ne nag yëf yi compliqué na ci ñenn ñi waaye du compliqué ci sama kilifa yi may déglu bonus bu mujj bi ci entre Abdou Aziz ak Rabi nii rek la boo jëlee Njaga Fatim Sylla jur Soosa Awa Yusufa Njaay El Hadj Njaay nga def Ñang Wuli def Moor Njaay def Awa Maram Mëti Awa muy genn mbokk gi geneen mbokk gi nga def Njaga Fatim Sylla Soose Awa Yusufa Njaay El Hadj Njaay Njaga Fatim Sylla Maroune Fadioulah Baab Mëti Awa beneen gi nga def Ñang Wuli Awa Njaay Yusufa Njaay El Hadj Njaay def Ñang Wuli Moor Njaay Awa Maram Mëti Awa beneen bi nga def Ñang Wuli Awa Njaay Yusufa Njaay El Hadj Njaay Njaga Fatim Sylla Maroune Fadioulah Baab Mëti Awa muy kaan ci li ma xam kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax faram-fàcce gi noonu dong la woon di leen jox dig daje ci beneen dimanche ci ñeenti keno Njaayeen Farba yooyu nga xam ne El Hadj Malick moo yor invitation yi di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jaa ngeen jëf